mbokk yi ab jullit saa boo xamee ne ngëm yàllaam mi ngi néew doole mi ngi faible wàllu diineem it ni muy joxe diineem di faible ay toppandoo yu baaxul mën naa fees dell ci biir ay jëfam te toppandoo mën na ko sóob ci géejug mbon yi ak géejug mooy yàlla yi waaye koo xam ne sab xol ngëm yàlla mi ngi ciy dund koo xam ne foo toll yaa ngi jéem a xool li yàlla gërëm nga di ci teg sa tànk di xool la mu gërëmul nga wan ko ginnaaw toppandoo yu bon mën na laa bañ a sonal te kii def loolu nga xam ne fu mu toll ngërëmul yàlla lay dàkk ak meram ci lépp lu muy jëf wala lu muy bàyyi bañ koo jëf bu gisee ne neex na yàlla mu jëf bu neexul yàlla mu bàyyi jamono ju nekk xelam dana dal ci digganteem ak boroomam te dana nekk ku tedd ku am wàcc ci digganteem ak ay moroomi jaamam. mbokki jullit yi bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy toppandoo lu ñu wërta toppandoo dañuy nurulu lu ñu wërta nurulu bu ñu toppandoo nasaraan yi ci li ñu xewle bu fekkee neexul sunu borom subhanahu wa taala lu war ànd bi war a rafet lu yàlla tere bokku ca lu yàlla bañ bokku ca luy gàkkal deru li lislaam bokku ca. lislaam day diine joo xam ne moo féete kaw lépp dara waru koo féete kaw. lislaam day diine joo xam ne shari'am mooy folli shari'a yëpp yoon yëpp waaye dara waru ko fay jële dara waru koo folli. lislaam diine la joo xam ne des ko war a topp ndax ay jàngaleem moo gën a jub ay njàngaleem moo gën a baax moo gën a dëppoo ngërëmul sunu borom waaye lislaam warta nekk ak al toppe lu jug mu topp la. waaye nag ànd ak naqar kuy xool lii xew rawatina bu ñu tollee ci jamono yi da ngay am xol bu metti ci ni jullit ñi di bokkee di toppandoo ñu ñu warta toppandoo di bokk ak mbégte ci loo xam ne naqar la waroon a doon ci ñoom. 24 bi jàll ak feet yi di ñëw di feetu njeextalu at mi fii ci réewum Sénégal jullit ñi ñoo ci ëpp doole fuuf ña ko moom ndax ñu néew lañu fi jullit ñi ñoo koy feete di toppandoo ña nga xam ne borom bi subhanahu wa taala waxoon na ci ñoom ne walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum ne ko yow yonent bi yahud yi ak nasraan yi duñu la nangul mukk lu dul ne da ngaa bàyyi sa diine jii di lislaam dem toppi la ñuy wax nañu ñoom mooy seen diine. di toppandoo ñi nga xam ne ñoom yàlla waxoon ne wa yuridu alladina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima ñoom de li ñu bëgg mooy ngeen jeng ba këpp ngeen daanu ba xalangu ba ngeen xam ne li ngeen di woote du dëgg ñoom li ñuy woote ñooy dëgg te fa lañ jëm ak ñun. sallallahu alayhi wa sallam it wax ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum ku nuru aw nit bokk ak ñoom ca lépp ca ñoom nga bokk ca ñoom lañu lay àtte te ni ñu koy defee nii weesuwul nuru du leen weesuwul toppandoo leen képp. loolu lépp jullit ñi lañ koo fàtte feeñal seen mbégte bokk kook ña nga xam ne ci biir la ñuy màggal ay pas-pas la yoo xam ne yu dàqonteeg ngëm yàlla la yu dàqonteeg taarub lislaam la. ñoom boo xoolee mbedd yi ba ci seeni palaas yi ñuy liggéeyee lu lew la ñuy fàgg di ko war a jox seenu njaboot ma nga ñu taaral ci ay làmp ak yu ni mel ngir ne dañuy feeñal seen mbégte ci feet bi ba yu ni mel ba àgg ci sax jëfandikoo yoo xam ne ca diine yi kat nasaraan dafa am ay maana maanaam ay lu muy firi dafa am lu muy symboliser couleur yi ñuy jëfandikoo ak garabu Christmas ak dañuy tuddee Père Noël cadeau yi ñuy joxante ba ci kolos gi ñuy def ñaari ci garab yi ñu mel lu ci nekk dafa am maana dafa am taarix ku gëstuwul nag mënoo ko xam du loo xam ne ay mbir lañ ngi teg nii rek mu nekk lu nuru ay fowukaay waaye ci seen diine dafa am lu mu fay symboliser lu mu fay tekki loo xam ne dàqonte nag pas-pasub ab jullit la ñuy màggal ci fan yi weesu woon ak yi ñu jëm mooy feeñu jamono Sayyiduna Isa alayhi salaam te Sayyiduna Isa ñoom ci seen pas-pas
dañu ne doomu yàlla la waliyaadu billahi taala. wa qaalu ittaxada arrahmanu walada. alquran dafa ne ñoom dañu ne yàlla am na doom. laqad jitum shay'an idda. yàlla ne leen wax ngeen lu ñaaw, wax ngeen lu bon. takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu hadda. wax ji ngeen wax day tuutee tee rek asamaan si xotteeku ci, suuf si xar ci, montagne yëpp mokk ci rumbax. an daaw lirrahmani walada. ci sababu li ngeen wutal yàlla doom. wa ma yanbagi lirrahmani an yattaxida walada. ñoom seen pas-pas kon mooy sayyidatuna Maryam mi jur sayyiduna Isa soxna si yàlla la. sayyiduna Isa doomu yàlla la. muy loo xam ne ki ñu ko tuumaal sayyiduna Isa ba muy nekk ci laytaay di yëpputoo xip la ca setal boppam. la wax ne inni abdullahi aataani alkitaba wa jaalani nabiya. ba muy nekk liir la wax dal ne jaamu bi yàlla la. ba mu nemee ba nekk mag it yàlla yónni ko ñu di ko wax loola. yàlla ne ko ndax yaa wax sa nit wi ne leen nañ la def yàlla di la jaamu. a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah. daf ne subhanak qaala subhanak maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu maa fi nafsi wala aalamu maa fi nafsik innaka anta allaamu lguyub. ne leen maa qultu lahum illa ma amartani bihi an yabudu llaha rabbi wa rabbakum. li ma leen wax kay mooy li nga ma digal te mooy jaamu leen yàlla seen boroom te mooy sama boroom. waaye waxuma leen mukk ne maay yàlla maay doomi yàlla. kon moom da caa setal wi ci boppam. koo xam ne bañ ko tuumaalee setal na boppam nag ummatul islam waruñoo maase di def lu koy taqal. te mooy bu ñu bokkee ak ñoom seen feet yi wane ca mbégte comme ñoom dooleel leen, mooy ba tey ñi ngi ànd ak ñoom ñi ngi gëm leen pas-pas boobu ak donte gëmuñu ko. waaye loolu lay niru ci kaw. sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne man kassara sawaada qawmin fa huwa minhum. ku dolli mbooloom aw nit yokku seen daraja yokku seen wàll waaye ci ñoom nga bokk. te loolu dolli seen mbooloo la, yokku seen kàttan la. bu ko jullit ñi boycotté woon ni mu mel nii du ko mel, du fa yegg. waaye jullit ñoo koy def. nee naay dañoo bëgg lu rafet. te kat léeg-léeg ngis caaxaankat buy wax ne bisi yàlla la. jubluwuñ ci màggal la ñoom la ñuy màggal. waaye fi nga ko defee kuy xool dootul gis lislaam. ak donte jullit ñoo koy def dootul gis lislaam. la muy gis mooy ñay feete lu aju ci seeni pas-pas ñoom ña ngi koy feete. kuy xool da nga naan tey ana jullit ñi te fekk jullit ñoo koy def. da nga naan chrétiens yi maanaam ñoom ñoo daj kàpp réew mi, ñoo fees dell réew mi te ñoo ne ñu néew lañu fi. ñeent fukk ak juróom yu teg ay jullit lañu. kon bu melee nii ci mbedd yi jullit ñoo ko def te dëgg-dëgg. moo tax te ñaari xew duñu daje, ñaari xew yu bokkul. ku amoon ci sa kër am tudd ngénte bu fa bakkan rotee nga fomp ngénte la, ndax naqar ak mbégte mënuñu ànd. te ñoom la ñuy màggal ci ab jullit ab naqar la woon, moo raw dëj. am naqar la bu màgg a màgg. te mooy ñu gàkkal sa diine, gàkkal sa pas-pas, wutal sa yàlla ndend nga ne yey da nga cay feeñal sa mbégte. loolu ak ñàkk xam mënu ko weesu. ñaara fi nekk woote bi yàlla, woote seytaane. woote bi yàlla aljanna mooy teeruwaay ba. wallahu yad'u ila daari salaam, wallahu yad'u ila aljannati wal magfirati bi idni. woote seytaane nag sawara mooy teeruwaayam. inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sair awalaw kaana shaytaanu yad'uuhum ila adaabi sair. yàlla nañ ci yàlla musal. allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala taxrimna wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al Mouridiyyah ngeen di bës fii ci biir sabone di fi ka yàlla